Waaw asalaamaaleykum mbokk yi fu waay muntine ci àdduna ñu ngi nuyu ku nekk képp ku ne fu waay muntine rek ci sa tur ak sa sant tey nag ñu am fi gan ju mag ci suñ production bi nga xam ne mooy Gam United TV online di Alhaji Mbaye Tama Alhaji Mbaye Tama nag ku ko xam nag gis nga ko ci xew yu dul jeex ku dégg turam gis nga ko ci xew yu dul jeex Alhaji Mbaye bokk ci aar bi judu ci askanu ngeewal bi di def lu neex ci tama depuis Senegal be exi fi tay Allemagne ma dal nga xamne rek tay rek mom rek la soxla rek pour ñu waxtaanam waxtaan ju ndaw ci liggey bi nga xamne mom la Alhaji di def Alhaji Mbaye bala ñoy duggé ci waxtaan bi di tambalé mom ma dal di la bay rek nga nuyo askan bi wa assalamu alaykum aduna assalamu alaykum germany ma nga nuyu sama xarit pa Ousmane international Masyaallah, wax nga deug ndax Alhaji Mbaye Tama mom defena ni Senegal la won sa baba mal ci Youssou Ndour ci Kinalam ci Ndey Fatou Ndiaye artiste Senegal yep da nak jaar nga ci ñom waaw baba mal ligéena ak mom buma ñëw fi yalla ak mom la bagan sek bab sa mori sek ligéena ak ñoo bari waye Germany fi ma nek ni defena ni lutax nu gën ma xam gambien ci lam ndax gambien dafa fonk cultureum gambien dafa gëm bopam xew mu am nak te man Alhaji Mbaye teguma ko xew ma du neex muy ci fepp nak maneko upp na waaw xew mu ma ñewul man Alhaji Mbaye sol sama tiaya aha xalé yi saaji sanse tiaya Baye Fall ba marañe ko lol ci yow kon defana ni man Alhaji Mbaye Tama soma interviewé dima laaj ci xew yi dina sa wara wax waaw ndax xew mu neex mu ne makoy animé waaw waye dafa na du ci xew yi sax lañu dem xew yi mom matna bay xel té motax ni ñi rañé la waaw waye li tax té ñi waxtaan dara duru sa affaireu tama ju ndaw gi waaw nga xamne muy toroxal setan ni te degana waji ne won ñu ne nar ba dafa ñu won Senegal dajale xalis ñi bi Senegal bam Mauritanie mu am waji ko setti dafa yow ana binda bo bi non way binda bo bi non baaxul ñu na toroxal nit te man mi tama xamna li moy toroxal ci doomi adam dafa ëpp say say la waaw say say la say say la waye nak ciosan la ndax mu nga ma fu tama faxe ko ci bopam kay lolou dina ci sawar lol ndax man may roi di tama ndax tama dafa yeme bant bi bantu dimb la dimb ngalen gi kay teug dakar la kon dimb ak dakar danako alalu jinni la aha derbi mbeut la yonenti bi moko wax lo won motax mo gedeg nan tama day wax li la yonenti bi wax lo wax mo doxlo garab ga waxlo mbeut ma ngi ni mo waral tama di wax tama dafa am ay secret bu ñeuk ba telephone amul won ku melna bour president bu soxla nit ñi bu bëgge waxtaan ak nit ñi day wo jëwël bi jëwël mbaay ndeysaan nika bakkal ma tama bo bakke ba nit ñi ñew nga wax lu soxla lu xew nañ wuyu ji bour gannaaw waaw legi bu bakke ma bak suma bakke ni yo assalamu alaykum mbokk yi president neena bour neena bour neena soxla na len ginnaw suba ca 4h xam nga bu ñëk téléphone amul won waaye lool rek def na téléphone légi kuko dégul dang kuko dégul kenen kuko dégg dang nako jotli kuko dégul xibar mom day dal di law xibar law rek day law di dem moy nax res moy journal kon tama fu mu jigé yagna tama ciosan la bu ñëk ba bo mo sana dugulal neegu gor faawnu kassagal la kassak nak ay tama koy def wala muy mbar kon li man gannaaw yalla yonenti bi luma am li la li way sankani ci togaay bi ñu nekkon fi gis na la ngay xecc ay buumi di ñoddi waaw lolu moy renkat
mu jox lo son bi nga soxla budé xew la dafa am son bo wara teggé budé musique la dafa am son bo wara teggé manam tamo bu ndaw tamo bu mag li tamo bu mag la li tamo bu ndaw la tolo wun nuro wun son bi mu la wara jox moy deug kon da mel ni ñun dafa melni ñun kon tama ñun dañ koy deglu ni rek ñun upp doole ge dañ koy deglu way xam nga différence ci tama way tama tamit amna différence comme ni nga ne ci sabar gi mbom mom bi ciol be tambat be yoy non dafa yeme ndax ben boom la waye ben boom mo nek ni fukki boom ak droom li lepp ben boom la waye dafa am ay mbir yu muy dug ak genn mo waral son yi bokku na ama ay mbir la sa yo ñewé ci kër giwal da nga gis sabar ya ca neeg ba waye tama dañ koy def ci sak lonk ca kaw ak ca kaw kon mbir la kon lu waral lonk bobu nonu ca kaw ndax mom fu mu ne jinna du fa duggu kon soxla nako sama bir neeg da ma ragal jinne gis nga boy tegg ba dama ba der bi fakko tay boma joxone 100 euro duma la ko jox lutax parce que mbir la lan la umbe nak wax mako lima umbe moy bu foxé fi mako teggé suma ci daggé jox la nga def sa calpé wala soit nga def ci bitel nga wut souf marché wut juroom ñaari pép ciép juroom ñaari pép djugub nga def ko ci bitel boy génn lal ko wala nga boy def def ko ci marchandise jeex na rek ngay wax ay kon fu mako tombé benen yoon sa tama foxal ding ma ci may yow da ngay sama xarit fa mu massal la ci tama ay mbir la tama ay mbir la dafa am ñuko mom man sama baye defena ni mo dakk na teug ci aduna lu koy wax mbay tama ci pikin talib mak c'est la famille sama mam bi jur sama yaay doon teug tama sama papa bi jur sama papa papam doon teug tama non askan nga wër mom defena motax ñom ne di sey ndik te dañu ban askan gi rir okay kon man tama rek la sama lepp tama la non fokk teug tama ndax alaaji mbay tama lan may wax bu mamati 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 mam yeey tigé dama be yetti ci wokay mo law be ci yoon kon fo nga tigé say dom dinañ tigé sa setti setat dinañ tigé mo kon neex neex na ba nopi waaw waaw ñu ngi la gis nak yow fuñu dem ci xew ndeysaan ma ñew ma sha Allah ma koy tegg gis na la nga tegal pap juuf waaw jaar na ca baba mal ak ñeneen ñeneen ño xamne jotone nga leena li ma sha Allah waaw waaw no amé contact bu bu dikté Sénégal bari na ay tigé ke ci tama té amuñ chance duga ci musique moderne liguey rek liguey rek parce que li dafa yak sam jang yak sam liguey ma bëgg ko gëm ko wolu ko mu yobuma fu ne visa bu ne am na ko ci ki kon yakut liguey de yok na la liguey waaw kay manam sama liguey boko déggé dama nekkon tulier à Sénégal mais dama bëggoon ki ba fi ma nekké tulier fu ma waré daaj sax damay dëgg tam da nga man ni man téma ba li ta dem nga top ci sanga mo top ci sanga waye nak alhamdulillah rabbil alamin yalla mi ngi may sutural waye nak xew mo dem gis ma fa rek lamay def dama ko man motax dañ la wolu dina neexal xew mi say mbokk da nañ contane gewe di ñew da nañ contane ñi setan ti dina contane yow mi camera ak sa wal bop soxol dina sedd ndax dafa am lo soxla parce que camera kat dafa am lu mu soxla ci xew moy discipline ba waxtan bu neex ba ak jef ju neex ja ak bak yu neexé ak la ngay wax mu sax ñi ñaan mo waral na kuy xewle fi ci Germany ni nan wowi Alhaji Mbaye Tama Alhaji Mbaye Tama wa gis na ko sandik te joxon na la contact bu yagut ni bo xamne ya nga wara dem be ay sud garde wala lolu mom ken waxatu ko defena ni mom kuy xew fi makoy animé suma ko animé wul ni ñi dun ñew lolu lañuy wax kon Alhaji Mbaye Tama waaw xamna ne waxtan bi dinañ ko dagandik man ma yow rek am nañ temps bu bari suñ kanam nan koy defé ëpp xamne rek dinañ bëgg di dajé waat nan koy defé pass man ëpp ya xam ci xew la waaw waaw am concert bu ngand ma la ko wax yow dal ñu nga sa gënaaw dal di la né rek ñun Gam United TV ñun dal li rek lañ fi nekké pour woné and ak ciosan waaw Alhaji Mbaye Tama tamit di la féliciter ci liggéey bi nga xamne mom ngay def nek ci comme noko waxé rek ñun fuñ dem rek fekk nañ fa xew té kan nañu gis ci xew la muy def yu neex ya Alhaji Mbaye Tama waaw manit damay contane ci yeen ndax yeen lu ngeen camera wul manit duma ñew
ndax yena xew jamono gam gam united tv online neena degal lolu nonu aladi bay dama mune mom luñu filmé wu dal bokatul bu gene ñewul man duma ñew kon xana xemna xara wax day jeex waaw kon ay wax day fa waaw yeen lu ngeen filmé wul parce que ku bëgg sa xew am discipline ku bëgg say mbokk setan lu ku bëgg adna bi partout de la mandu dila setan yeen ngoy filmé mu neex photographe bu jaar yoon filmé tek la ci tan nga sancé ñew man nga sancé sax machallah yere 50 centimes bo ñeenu sank genn la lo xamni ni da nga nan ki 450 euro la solo yeenay filmé ci lolu kon neexna waxe bi do mi sama bobu kin bay ko marché bu ko fogna bala kasse bi genn rek opp na te ba legi ah way manako jerejeuf way amna mana lam joto def waaw aladi mbay yow ñu la jajeufa rek merci beaucoup ci ndaje bi nga xamne mom lañ dajé xamna be ay jamono rek jamono dina ñu bolé ñu dol de yok ay yenen waxtaan inshallah nga yok ñu gene ñu yenen fem yi nga xamne moy inshallah ak yenen bolam yeb mën nañ ko naw ki moy aladi mbay tama xamna contact numéro bi dinañ ko def ci cassette bi nga xamne nit ñi ko soxla rek wolen ko degal ngeen ko mu neex bu mu tegut lu neex